yow xasit nga yow doo ko baax duulkat nga caga nga katateur nga yaay caga bu mag bi yaay lesbienne bu mag bi caga ak caga yi ànd giwin yi ànd lesbienne yi ànd ak sàcc yi ànd man munu ma ne kii sama xarit mu doon caga wala mu doon dara te man doonu ma ko mun ta ne am na noonu rek mu naam waaye ma ne diw sama xarit la mu leer ma ne diw lii la man nekk ànd ak moom boîte maag moom jamonoy Cité Mixta kum fi fekkul fu mu lay fekk ta yàgg dangay wax vérité wax diiñ wax personnalité toogee ne wax bi dañ koy wax ci calmement ak doucement bu kenn mer la Mor Thiam géwél ne ku mer coxam kuy waaj a mer coxam déedéet bu kenn mer te yow li nga wax lépp yaa ngi koy répété di ko waxaat da nga tiit fi ma laal dafa fi ma wokk dafa neex da nga tiit macha allah tubaar fa kàlla jamonoy Cité Mixta kum fi fekkul fan la lay fekk nekk ci appartement yi tappalante lekk ràcc daxin ku ci kattante ba sa data siit ñu ràcc daxin gi macha allah loolu lépp yaa ko def sama waaj ba ngay dugg kaso kenn duggul kaso baas nga am sa rival lan sate ko ñu kat sanday ci kaso bi dugal la ci kaso bi macha allah sa yaay lijjantiwul bàyyi talul jàmbur yàlla yéen la dimbali ba nga yegg si fii looy fuuy bala sa mbokk reconnaître rek ak xarit ak àndandoo léegi la ba nga xawee yor as tuut dan laa bërgaloon dan laa sëkkataloon danga daan xeex bay daan ñu woo say mbokk duñu ñëw duñ la faale ndax danga leen a sonaloon léegi la déedéet ma chérie du noonu fayal sa life may ma rëq fayal may ma rëq non non il faut nga fay nga ci kàttanu yàlla ak baaxam Pape Sall waxaatuma dara barki Seydina waa déglu ma wax la Sall waxaatuma waa déglu ma bàyyi naa mu seet waaye bàyyi naa daa am lu ma waaye xam naa ko waaye may ma rek may ma tuuti waaw may ma tuuti dañu ne gaynde ga waaf ca buntu kër ga ànd ak muus mu ndaw ma bëy bu am nijaay ba ko fa su bëggee kii man Pikine aw ma sens interdit Pikine gii ma dëkk aw ma fi sens interdit duma romb ñu naan cam akama mën a cag li nga wax c'est la vérité. bu laal laay fi laa la wax da nga génn place bi Pape Sall génn place waa génn bu ma laal de bu ma laal sa yoon nekku si sa yoon Pape Sall na génn place bu guma lii de barke Seydina Mouhamed di nga génn boo laalee laaj dinañ ñu dégg yow da ngaa neex man boo ma rëkkalee ma rëkkal la boo ma sàjjalee ma sàjjal la man danga may duulal te duma la duulal man danga may sosal ay wax te man duma la sosal baal borom biir bi nee na nga génne ko say wax nee na nga génne ko ay say wax yow bu dee sàcc yaa xam sàcc yaay Baba Njaay yow ko àndal sàcc nga ko nga bokk sa doom ji masha Allah boobu mi ngi nàmp ñu invité la ci appartement ràcc daxin nga sàcc masha Allah téléphone jàmbur mooy bii def nii nu mu tudd bi kii wax démb bii déedéet bii waaye téléphone bi def nii iPad déedéet Samsung bi déedéet du boobu bii nu mu tuddati waaye téléphone Galaxy nga sàcc Galaxy bi masha Allah ci appartement boobu yow yaay kattaateur bi yaay katt gin teen gi yow dangaa neex man miis la ilaha illallah man ki may tere laaj bi sax ndayam judduwut dama ne wax kenn du ko lekk das koy dégloo wax kenn du ko lekk ma séeri das koy dégloo tell kenn du dégg li ngay wax danga koy def ci suuf nit ñi di ko déglu labialement xam nga man lu ma seq ak sama cag-cag yi seen scooter paan ma dépanné yaay tiit nag xam nga lu tax ngay tiit nga ne li ma am ku moom téléphone bi ne ko jël nga ne li ma am munuma koo am ci jamb diw yaay tiit maa mujjee ñëw maa leen noq ba ngeen dul teg seen kaw lii da ba nga ko bëggee wax ak a yàgg
moonte toog nga fu nekk wax ko ne kii li muy liggéey ndaxam mën na koo may li barki Seydina Mouhamed man Mame Ndiaye Savon su ma naree bokk ci lobby yàlla na ma yàlla rey yàlla bu ma fekkee sama njariñu njaboot bal sa jëkkër ji ngay liggéey di ko yàq na bu la dalaa bàyyi ndeyam bala baayam bala sa programme tëggu nga ko ndeyam ñëwul baayam ñëwul man duma jéeg bu ñuy fase ku ma ba ma bala dama am jotu yow man dama am jotu yóbbu benn góor ci sëriñ te boo jógee di bàqu di fëggatu di duul taluma kenn time is morning boo jógee di yàq xelu xale yi naan leen wut leen xaalis jëkkër nécessité la te loo liggéey tey boo xamoon ni man mii xam naa sa jëkkër nga neexal ma pour jot si te laa bàyyi. sëy bi ngay wax man dégg naa alxayri c'est la deuxième fois alxayri man dégg naa alxayri man bu ma sëyaatul sax neex na ndax tubaarkàlla am naa doom te li nga wax fenoo de nga ne sëriñ bu ne maa ngi fay dem pour mu jubale ma ak sama jëkkër maa jeeg bu baax jeeg du bon du xuloo jëkkëram ba pare dem di defi lu bon yow dangaa wax ba pare tontu sa bopp sëy bi rek nga bëgg yaa ngi war ci sëriñ si di dem di ko defari waa kuy war di dem ci sëriñ si dem di defari kooku dina tala nangam taane keneen yaa wax yaa tontu sa bopp ma chérie mbaa xam nga ni wax kenn du ko lekk des koy déglu te boo ma dégloo dégg bàq piir mbaa yëg nga ni boo ma déggee dégg bàq piir xam nga lu tax yow yaa wax yaa tontu sa bopp li ma la wax nag dalaa laal nga ne man ci sëriñ si laay xëy di dem pour bëgg a sëy ak sama jëkkër waa kuy dem di wuti sëriñ pour sëy ak jëkkëram dina tala dem di nangam taan feneen ma chérie bul sos bul sos ma chérie man deret du diis moo ma sonal ba sa fen yeeg wax ju ñaaw jeeg sos yi nga nekk ci internet yow loolu ay dugg meloo ko man ay carte góordu laay doxantoo yoroo caapandayam da ngay dugg man dama lay lekk te fii ak ay 2 semaines 3 semaines nga xam ne dama lay lekk yow boo waree dem si natt nga koy def da ngay verser xale dañuy dem si dagg nday vie normal dem yow bëccëg ngay def booy dem voyage dangay bëccëg waaye noo amee xaas di bëccëg visa noo amee xaas di bëccëg billet am nga man nga looy bëccëg ci billet dangay jënd normal fii xale bu fi dem dangay jënd normal yow yaay duulkat Fanta Mboup damay ànd ak moom ba je suis repose du génn sama le motif du ne Mame Ndiaye maa ko may kii 20 millions man 20 millions man nañu may 20 millions ma chérie man ku yor xaalis boo ñëwee imposé ma xaalis bi ma mbëkk sa ndey jël sa xaalis joggi ko romb la kuy am xaalis ci réew mi man ngay jàppale wér nga dangaa dof démb dangaa toog on fi ay uuf sa lii ne ñaata million nga yor 20 man na goo 12 millions jëndee ko oto toog tegle sama tànk kon kat mooy Faris du man bul sos ma chérie nañ ko teg ci yoon rek te teg ko ci tempo bu kenn sos bu kenn wax naka sudul noonu boo mën na sa maam mën na la sa maam sama maam sàcc la waaye yow sa maam caga la dataam jariñu ko dara te fu mu ko fekkaan da daan infecté ba bu jigi ndoxu géeju gànnaar yi lañ ko daan wisar ci dataam lii loolu na ñaaw ki nga bëgg mu guddi gu jot mu di la kat du la kat cag-cag bee lay kat ki ngay daggal billet kookoo lay kat keneen ki du la kat de déedéet da la suur bàyyil jàmbur oh mais toi tu l'énerves laissez-la tranquillement son maman a dit de le laisser son papa a dit de le laisser sa famille aussi a dit de te le laisser mais laisse-le lan la kënsel la topp ci ginnaaw benn góor te nga ne yow kënsel la góor bi di la jooyloo ngay jooy guddi bëccëg fu ne nga dugg fa fu ne nga jooy fa waaye man de neexle naa xamoo lu tax neexle naa yow xamoo lu ñuy nangam taanee te foo toog dangay wax waxu nangam taan nan nangam taana neex te na dañ laa taf benn man ki ma takk ma nangam taan waaye man ki ma takk du mës a génn ci réseaux sociaux waxal ma wax bu ñaaw xam nga lu tax dama koo sëyal ci farataak yàlla ak sunnas Muhammad
sama goro bi ngay wax léegi la ma woo samay doom sama goro ko yor ñuy dem di jàngi ba mu neex bu ñu ñëwee ci école mu téy leen bañ na ko ba da leen a wutal piscine di leen neng-nengal man Faris bi man njagamaar laa su ma simmee ko ku ma ne sàng ma nga sàng ma man dégg naa alxayri de waaye yow ba je te repose doo dégg alxayri yow góor bëggul boo toroxal yàlla taral ko xale yi nga daan àndal yëpp nga duulal kenn ki yàlla jëndi photom ñu jël ko tapponde ko ci TikTok bi mooy bañ koy nokku Kaolack xam na lépp dalaa ba ci biir xam na lépp beneen xale bu jigéen bi nga jàpp ko di ko xas di xas ndayam jadee yaa bon bàyyi woo kenn toroxal ko yàlla teral ko yàlla dimbali ko yëkkati ko dara jaal ko xale baa nga siin di ko dëbb di kat sandañ ba di la diri te mënoo ci dara say pexe jeex nga xëcc ko xarit xanaa ko koo koy bandi jottu day sa kala ndax ba pare lenn rek laa am ci lu ma lay wax safar bi ma lay wax mooy giwin bi nee na nga faju sa infection gémmin gi gémmin gu xasaw moo tax mu bàyyi la neel benn nee na dangaa am infection sa baa boo sol boo nee ŋàpp xasaw di ko bëgg a rey neel ñaar ma ne ko dina xasaw ndax kër gu mu dem sàcc baa balaawam préféré weeri baa la xanaa nag yaa doon sàcc li may wax dama koy teg ci tempo te kenn du jaawaloo say wax day jaawaloo te loo wax bu ko waxaat lu ma ñam duma ko ñamaat damay làmb feneen safar bi nee na xetu gémmi na moo tax mu bàyyi la sa xetu baa boo nee ŋàpp sa employé yépp a bàyyi ndax gowe mënatulaa xeeñal neel ñett duma ci jaaraat liggéeyu nday ajib doom doos ba yegsi na yow duulkat nga mënoo maa waxal dara mënoo ma ko waxal yow woo ma jiñee sàcc xanaa yaay bu mag bi yow sàcc nga jéeri sàcc nga waalo yow danga daan sàcc ay bagage pour jaay boo demee ci palaasu jàmbur yi danga daan football bagage yi ba ca mbedd bi nga sëgg ko for ko dugg seen koñ jaay ko baas boobu gisoo nday gisoo baay doomu mbedd mi nga woon te foofu bis bu fu duggee dootoo ko defati dinaa gën defal ko surplan nii man ngay xulool man nga de Pikine gii man de bu ma taalee sama oto diggante fii rek bu ma nee njàpp romb marché Zeng maam Ndiaye ngay dégg maam Ndiaye dégg fii laa juddoo fii laa màggee fii la sama jumbax waddee te jéppi wuñ ma yow fi nga war a laaloo ko yow xasa gooma danga maa sosal nga ne am jëkkër am far man Faris laa dama juddu ci baax yaru ci baax màgg ci baax man deret juddi sama sonal mel num influenceur bi taxaw na ko yor preuve tegal man góor du teg loxo man rab bi ma àndal xam nga lan la bëgg travail qui paye qui n'est pas travail qui paye man duma am plaisir bëgguma góor maa la jox loolu foofu nga dugg baaxul man liggéey a nekk sama xel mi yow nga xam ni foo toog waxu nangamtaan ngay wax ay buñ la nangamtaanee buñ la defee ni nga ne jànk la dañ laa taf sa yaay na la yóbbu hôpital ba ngay teppeeku du tay yow doo jur doom ci àddina ndax li nga sànni ci doom wax kenn xamul nu mu toll ba ca kanam maa ngi dem ndogu jaamu yàlla wir daal tuuti ma daanu si waat à tout à l'heure